dundu bi dafa gàtt te heure bi du xaar kenn kon frère bul yàq sa temps di xalaat ni ñu ñuy wax si yow. bul bàyyi sa liggéey tey ngir suba xëral di def lu baax te nga wàkkeerlu borom bi na nga préparer sa bopp si def lu baax di wàkkeerlu si borom bi. bàyyil di perdre sa temps si loo xam ne amul la njëriñ bàyyil di naajee tëdd bàyyil di daw say responsabilité bàyyil di xalaat li ñu ñi di wax si yow bàyyil di déglu ku amul objectif képp koo xam ne du échec xamal ni kooku du jàng dara si àdduna képp ku dul jàng tamit nag xamal ni du bës a defar àdduna échec dafa bokk si luy tax nga réussir ku dul échec xamal ni kooku du liggéey képp kuy liggéey day échec kon frère baa li jël sa yaakaaram di ko wekk si benn nit man xaw ma saa nit nan la mënee jëlee yaakaaram di ko wekk si benn koo xam ne dafa ñëw si àdduna bi yow tam da ngaa ñëw si àdduna bi kon frère baa li jël sa yaakaar di ko wekk si nit képp koo fi yaakaar tey dina tas sa yaakaar képp koo fi yaakaar ëllëg dina xëy tas sa yaakaar kon frère yaakaaral yàlla kon nañ jéem a yaakaar yàlla suñu borom képp koo fi yaakaar tey suba dina xëy tas sa yaakaar